السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جنا بن سنت يلا بجنب جنب رسالة عليه وسلم. نحن نيجي في تاويب. كان بتنا سطور أساسانة. دكتور جيوبي. سطور رسالة في تاو. نيجي مسوي كابا جو. Baik, pertama dibuat program ini, ia juga sen bersih jod lebih terawal kerusin tu baik nak kira tempat ini. Kita dapatnya, walau mungkin orang dapatnya, kita boleh tu bersih lagi ini, sen bersih jod. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نستعين بركات بسم الله الرحمن الرحيم يا خالق الحمد لله رب العالمين الذي سيرت لبس البرم دخلني قصدي تبارك الله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله جرجف جو نيان جال لغز تقوي بلوني جال يمني تلتو تلك دخوله في يوم بول بمن جه ميكرو أنا منا يور ميكرو سنترالي يوم بول تمان وين الميجيم رك لقي دينغر خم نير تمان لا لقي جبينغر خم نير سنبرام لو بجبل وين لبجوب لبجوب لجيب بقى كم بقى ده في Jadi ni ke khalifah khalifah yang nyopi tahu ni, si kita sering makan makai, mungkin sering Muhammad Muhtar makai, begitu tak sejuta itu. Mungkin tak sering jili makai, mungkin satu sering avian makai, begitu tak sejuta itu. Bismillah barang lain nurut dah, mungkin tak cuma tak guna urut dah. Mungkin tak sering Ahmadu Subuh, si satu sering jili wada Subuh, begitu tak tiboran. Lolok lagu kau dah faham? Jom jumpa hari ini kami di Senegal. Jom kita pergi jom mulai tangan jom topi jom delegasi. Mulai sangi sangi. Ini kita sering bersih jom. Mami fitnah kal daerah
xëssé ci do daayira sëñ tooy nekk ci marque bi da ci jital di nuyu tamit sëriñ Habibou Sey mu nekk jëwriñ kii di Martin Sekouro ñu koy nuyu moom tamit di nuyu sëriñ Mbacke Gousso momit mi ngi fii di jotaay bi ñu koy nuyu di ko ziare. Bu loolu jàllee ba ñëw ci liggéey bi ñu jublu ci ñi nga xam ne ñooy délégation yi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkkee ñëw teewu kum ne mun sa tour nga xam ne dilaa fàtte waaye bu suñu ñëpp dinañ def seen tour ñu tuddu leen ndax ñooñu dara ñëw leen loolu jëmm ji fi teew koy sëñ Papa Diop mi tey. Ñi nga jiital ci liste bi ñu yore fii Matissi la bu Ankona bu ci tekk Majaxe Samb bu jógee bi Sambeñaa ak Abdou Diop bu jógee Bergabon Askabe bu jógee Paskara Dior Ngom bu jógee ba Pisa bu jaree ku ñu ñëpp ñu doon taxawlu taala sa loxo tamit dañu xam ne teew nañ ci bu dee tamit ku ñu ñëpp rek ñu jàll ba tey ñu def noonu pour liggéey bi gën a gaaw rek ndax loolu la ñu ci jublu. Taala leen seen loxo ñu ñu gis leen xam ne yéen ñëw ngeen. Habibou Habibou Sarr jógee Brescia comme ça rek da bëgg ceeb waaw Ribatou ba tey di nuyu Fatou Wade Brescia di nuyu Fatou Wade Ndiaye la tont donc Fatou Wade Ndiaye lañ ko jóg liste di nuyu Nene Gadiaga bu jógee ba Lecce Nene Gadiaga jërëjëf Khady Fall momit bu jógee ba Lecce Leko Asafuna di nuyu Deba Mbacke Lo bu jógee Leko di nuyu Abdoulaye Thiam bu jógee ba Rome Thiam Babel Demba Thiam Rome la ñu waas di nuyu Nene Maria Ba bu jógee ba Rimini di nuyu Mame Diare Ndiaye momit Rimini la jógee. Loolu ñoo bëgg délégation bi nga xam ñoo fër teew tey ak soxna Diori Ndiaye porte de Canada ak Ramatoulaye Fall bu jógee ba Tolentino ak Issa Bathily ak kan soxna Ami Cissé bu loolu jàllee. Ami Cissé borom Parma moom lay dëgg mooy borom Parma moo jógee ba Parma. Yaakaar naa ne loolu mooy liste yi nga xam ne ñoom ñoo fi doon teew ci mbooloo bi bu ko defee ñu mën a tàmbali liggéey bi kenn ku ci nekk war a jël kàddu kàddu yi ngay jël nag ñu gàttal ko ndax liggéey bi lu mu gën a sell rek te gën a gàtt loolu ëppal solo ndax temps bi dafa xat te yitte yi bëri na te président dafa sonn ndax mi ñëw Sénégal ba fii ak soxnaam moomit ñu ngi koy siwaar di ko nuyu ndax wax dëgg yàlla si yoon wi gudd na métti na ñu leen di jëm ñëpp. Moo baax soxna de. dañoo war a tàmbali nag ci liste bi ki nga xam ne moo fa doon njëkk a jël kàddu waaw ba defee mu jege si rek ñu koy wax ma joxe Samb mu jógee ba Sambeñaa mu ñëw rek am ñaari juróom minute lu ko lu ko mën a su ko defee bu waxee ba noppi ñu seet ko ñu topp mu mën a préparé wu ñu ko di beral nuyoo monsieur le président et sa femme benn wax dañ leen ak jàmm soyez bienvenu seen toogaay bi yàlla nekk toogaay fale monsieur le président ñu ngi lay ziar ci la masa bu soxna sa ñëw bi nga ñëw fii ci sa première sortie nga ñëw fii ci daal yi rafet na ci rëy na ko trop mënuñu koo nattable mooy li ma wax sànq rek yàlla nekk sa toogaay fale sa toogaay bii yàlla nekk toogaay fale man nag Sada Niane laa jógee ii bu ñuy wax Sada Niane dëkk ci région bu ñuy wax Sarsari fa laa dëkk waaw jërëjëf fa laa dëkk nag ba ma fay jóge di ñëw fii nag mbooloo moo ma yebal ma ñëw fii bu fekkoon sama jëmmi bopp dong la yaakaar naa du ma ñëw parce que politique mbooloo lañ wax avant may ñëw fii ba ma Cheikh Diouf wooyee wax ma ko dem naa ci ñi nga xam ne nii ñoom laa war a wax bu ñu waxee ci Sada Niane dana leen déglu am na ko baat dem wax leen mbir mi ni mu demee ñoom ñu fullaal ko ni ma demal
ndam nga ci am lu koy tol lepp ak job parce que politique nga dafa jax ci Sénégal ñu moderniser ko dafa jox il est temps to ko jël ku melna Pape Diop politique Sénégal yag na politiser yag na ci état ken musko deg ci wax lu dul non ken musko deg ci kassaw kassaw xamuñu ko wala ban bo nga xamuñu ko bama leen waxe ñom ñu sawar ci tax ni mo parce que politique dafa toll ci ñu defalat ko ku melna Pape Diop nak amna ci mom yaakar waxon na ma sax ñoo bo démé su ko jaré nga woñu téléphone ñi dégg nga jox ñuko sax nga def ko ban xam ni kon ñi ngi ci gnaaw parce que politique yaatu na sarania sarania dafa reuy il bi gëna reuy ci aduna moy sarania juroom benn raison mo fa nek té raison bu ki nek ton nak sa woro quasi 200 km ni 200 quelques km ñu war ko nak dox def ci sun kit lay katal lu ci man ci nga topalet nak ko def bu soowa yalla inshallah rabbi lu ci man lu ci man ci katam yalla da ko def sun xol nak sa fa sedd nak sun xol dafa té fi nak sun xel dafa dal parce que wota ñu mel ni wa ko sa toi yebu tok mom la wax fu la ko jox ko jëm non bu yego ci ndaxel yebu dal ne pap tok na ba fa rek c'est fini Il faut que vous deveniez. Moi, ça va.